maa ngi lay fay bu baax di dellu ziar sant yàlla jàmm la fanaane alhamdulilah. mu la nuyu ren moo gën a fës kii les xibaar. dañuy dooree xibaar yi ak meeting d'ouverture de campagne bu coalition Diomaye président bi nga xam ne nag kii di Ayib Daffé daal dina yëkkati kàddu moom nag ma ngay sàkku ci militants yi ngir ñu sécuriser seen vote seen carte électeur waaye te sécuriser li nga xam moom mooy vote bi ngir nag ñu mën a espérer gagner li nga xam ni moom mooy ca premier tour yi Ayib Daffé ñu teewlu ay kàddoom. dama leen bëggoon laaj ana quittance bi moo ngi conseil constitutionnel quittance bi ni ñu ko sécuriser ba jox ko Ciré Clédor Ly mandataire Ciré Clédor Ly mu dugal ko conseil constitutionnel noonu laa bëgg ngeen sécuriser seen carte électeur ba dugal ko ci urne bi bulletin Bassirou Diomaye Faye fer sa dell balaa midi ñu proclamer victoire bi jàll au premier tour. quittance bi ñu ko sécuriser noonu laa bëgg ngeen sécuriser vote bi ba nga xam ne ñoo xam ne njuut njaaj nañu xam ak fraude rek nañu yaakaar du ñu am benn pexe du dul reconnaître suñu victoire au premier tour au soir du 24 mars 2024. Inch'Allah le 24 mars 2024 duñ fi indi alternance rek mais une alternative lañ fi indi au Sénégal Inch'Allah avec le candidat Bassirou Diomaye Faye sous la vision éclairée du président Ousmane Sonko. mu nekkoon kàddu yi député Ayib Daffé bokk ci coalition Diomaye président bi nga xam ne nag ñoo war a amal ay élection wala ñu bokk ci ñi nga xam ni war nañu amal ay élection présidentielle le 24 mars bi ñu dëgmal ci candidat yooyu la ñuy des ba tey ak kenn ci ñoom Aliou Mamadou Dia moom nag mooy candidat bu PUR mu nga woon foofee ci Sébikotane Diamniadio ak Bargny ngir waxtaan ak askan wa nga xam ni ñoom ñoo fa nekki Aliou Mamadou Dia yëkkati na fay kàddu ñu teewlu ko. ñun sunu campagne de proximité la dañuy ñëw saafonte ak nit ñi waxtaan ak ñoom tey la ñu commencé ñu ngi commencé Sébikotane jóge fa ñëw Diamniadio jóge fa dem Sendou ñu ngi nii fii ci Bargny donc moo tax tey ñu ñëw fii pour nemmeeku waa Bargny pour waxtaan ak ñoom pour wax leen li nga xam ne moom mooy sunu projet bi weesuwul naataange projet bi weesuwul defar nit projet bi weesuwul jàppale waa Sénégal yi nga xam ne dañu néew doole projet bi weesuwul wutal waa Sénégal ndox mu ñu naan wutal waa Sénégal ay dispensaires ay hôpitaux yoo xam ne dinañ ci faju projet bi weesuwul defar njàng mi projet bi weesuwul jàngal xale yi ba ñu am liggéey mais projet bi weesuwul ñu delluwaat ci sunuy valeur en tant que pays parce que dañu am ay valeur dañu am tradition boobu war nañ ko taxaw jàppale sunu culture jàppale sunu artisans yi jàppale sunu maçon yi jàppale sunu mécaniciens yi jàppale bépp doomu Sénégal boo xam ne mu ngi yëngatu pour am loo xam ne mën na ci téye njabootam jàppale jàngalekat yi sonn nañu instituteurs yi professeurs yi bëgg nañ leen a taxaw jàppale leen bu baax a baax a baax a baax bëggatuma gis xale buy taxawaalu ci mbedd mi di yelwaan jaaduwul dinañu fexe ba xale yi nekk ci mbedd mi di yelwaan li ñu soxla li sëriñ si soxla pour defar daara yi pour jàngal xale yi ñu andil leen ko incha allah loolu mooy sunu projet pour Sénégal. Ayib Daffé yebbi mëbëtam ak ay bëgg-bëggam ci bu yore réew mi nga xam ni moom mooy ci Sénégal keneen nit koo xam ni daal dinay door campagne am muy Mame Boye Diao nekk njiital coalition Diao 2024 moom it ma ngay dalal xelu militant am ci ni bu yore réew mi ak nam ko nar a daal di doxalee Mame Boye Diao yëkkati na fay kàddu lii la ñu teewlu ko. ngeen di dégg est-ce que élection dina am est-ce que élection du am de toutes les façons luñ fi def rek pour yàq guddal jël la rek waaye tôt ou tard que man dina daan te bu boobaa bu soobee yàlla coalition Diao 2024 mooy gagné bu ñu bëggee dinañu bëree bu ñu bañee dinañu bëree te bu ñu bëree ñu daan leen
li ñuy wax nag li ñuy wax ñu ngi ko teg ci lu leer nañ. démocratie moo indi woon Abdoulaye Wade falu. démocratie moo indi Macky Sall falu. démocratie mooy indi beneen doomu Sénégal remplacer Macky Sall. te nag dama ragal ni njabootu Macky Sall ci boppam moo nekk di yàq héritage am ndax fàtte nañ ñun fi liggéey démb ak barki démb ndax jaxasoo bi am seen biir mais ñun nag ndagam lañ fa bokkoon maa ngi leen di wax ni ñëw leen coalition Diao 2024 la coalition de la vérité, la coalition qui veut continuer à travailler pour le Sénégal. Idrissa Seck moom moo doon amal janook taskatu xibaar moom nag la mu fa daal di yëkkati bokk na ci signé ab pacte boo xam ni daf koy ànd ak sénégalais yi ngir jàmm ak dal mën a dellu si fi nga xam ni moom mooy ci réew mi ci bu yore Sénégal ak nam ko nar a daal di doxalee Idrissa Seck lañ ciy teewlu. Le 3 dafa am lu président de la République def perturber calendrier électoral. Assemblée nationale am lu mu def. réew mi di bëgg a tàkk ci suñuy loxo. conseil constitutionnel ñëw jël dogal yëf yi dal. état ak état de droit noonu la war a doxe mais dafa laaj ay kilifa yi ko séq am dal am sérénité ba xaar ba li war a jib lépp jib ñu soog a àddu. président de la république du fonction caaxaan. dafa laaj gis-gis bu leer dafa laaj xam li xew ci biir ak ci biti xam li yitteel nit ñi dëggi yitte xam fi compétence yi nekk ak noo koy dajalee ak noo koy ràbbe ba indi saafara su àndul ak lor loolu moo tax ñu tëral li ñuy tudde pacte ñëwuma fi rek pour signer pour bëgg lu leen neex wi ñu ma woowee ne ma ñëwal signer puisque samay njaboot ñu ngi ci seen biir mais dama ne leen bala maa signé xam li may signé lan la damaa njëkk a yónnee équipe ay expert ñu toog ak yéen toog ak seeni expert poñ mu nekk ñu càmbar ko ba loola dal xel ma xam ni lu manu la loo xam ni du lu ñuy digaate mais lu ñu mën a def la ma soog ne d'accord dinaa ñëw. kaddu yi Idrissa Seck moom moomee nag di wane ni signé am na ab pacte boo xam ni nag daf koy ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Wakaam foofee nag la ko daal di commencé ñu waxit ci candidat yi nga xam ni dañ ñooy faral di dem foofee ci RTS am fay li nga xam ne moom mooy temps d'antenne mu mel ni enregistrement bi nga xam ni nag Diomaye war na ko amal ki ko daal di wutoon mooy Guirassy Babacar Diagne moom daal dinay àddu ci mbir moomee la mu ca daal di xam ne nag bokk na ci kii di Moustapha Guirassy amul benn droit boo xam ni war na cee mën a wuutu kii di Diomaye Faye Babacar Diagne ñu teew lay kàddoom ne Moustapha Mamba Guirassy moom moo enregistré ci placeu Bassirou Diomaye Faye mooy li may wax toujours rek ñun duñu ay député duñu législateur mooy def loi yi mooy def texte yi ñuy liggéey ñun kii lañu régulateur ki nga xam ni day xool texte yi ñu ko jox di ko appliquer ci liy dox ci paysage audiovisuel kon ñun nag suñu liggéey mooy régulateur te texte yi nga xam ne moom la ñu yore fi mu nekk mayul kenn mu jël place kuy candidat di ca wax waaw ñun fukki candidat ak juróom-ñeent yi nga xam ne moom la ñu conseil constitutionnel yónnee ñooñu la ñuy xool ñooñu la ñuy càmbar seeni wax du ñu càmbar waxu keneen boo xam ne ki yow doo candidat Moustapha Mamba Guirassy sama rakk boobule du candidat kon ñun waxam mën ñu ko calculer mën ñu ko toppatoo ci campagne bi. bu doon Bassirou Diomaye Faye dafa libre toog moom mooy wax ci daan dantenam ñun ñu passé ko sans problème léegi nag Moustapha Guirassy mën ñu wax ci daan dantenam ndax moom du ko ñu war a fal. moom kenn war ko fal ki ñuy fal mooy Bassirou Diomaye Faye moom mu bëgg ñu fal ko léegi d'ailleurs am na ñuy wax naan waaw égalité candidat yi dañ ay CNRA dafa war a dem filmer Bassirou Diomaye Faye ñëw teg ko ñu ngi ñuy tooñ ndaxte ñun dañu am lu ñuy wax périmètre de compétence maanaam fi nga xam ne fa la suñu doole yem suñu doole mu ngi yem ci ne lépp lu jàll ci télévision bi ñu xool
mu war a nekk lu yemale candidat yépp waaw waaye nag dugg ci loo xam ne lii yëfu juge d'instruction la ñun yoon mayuñu ko. mu nekkoon kàddu yi Babacar Diagne di njiital CNRA bi nga xam ne nag àdduna ci lànk gi nga xam ne lànkal nañ ko temps d'antenne candidat bi nga xam moom mooy Bassirou Diomaye Faye di njiital Diomaye président 2024 nga xam ne nag Moustapha Guirassy moo ko waroon a wuutu ñu wax it ci leneen muy syndicat unique et démocratique wu liggéeykatu municipaux yi ki nga xam ne nag moom moo ko sosoon di ndam si yàlla sa Sidya Ndiaye ñoom nag daal dinañ amal ab assemblée générale ngir daal di tabb ku yees Mbaye Sow lay wuyoo moom moomee sax daal dinay yëkkati ay kàddu ñu teewlu ko. syndicat boo xam ne bii Sidya Ndiaye moo ko sampoon depuis tey boobu ak léegi am na fanweeri at te mosul dem congrès te pourtant texte yi dañu ne ñaari at yu nekk dañuy war dem congrès donc tey ji bu ñu amee chance su amal premier congrès bi ma ne kon tey ji dañuy amal taarix fii ci Tëngéej jéego njëkk yi dafa am lu fi nekkoon loo xam ne lii dafa amoon solo lool te yitteeloon kii Sidya Ndiaye muy fonction publique locale ku nekk xam ne def na ci jéego yu bëree bëri ba fu nekk ñu daanaka si cëppandaw gi waaye dafa mel ni bi ñu ci tolloo dafa xaw a sooxe parce que nañu nag ñefe ba loolu yegg tey loolu nag dañ ci ànd gësëm ndax ànd gësëm ku nekk xam na ni ñoo ko Sidya Ndiaye ñoo tax ba lii am tey am képp koy bàkko it xam nga ni ñoom ñoo tax ba lii am tey donc ñun dañuy delloo buum ci mboy ga dañuy dem ànd ak waa ànd gësëm delluwaat fi ñu daan xeexee ñu ñefe ko pour que affaire bi ci des mu sotti bu loolu weesoo ñuy wër ci biir Sénégal ci campagne bi ak ginnaaw bi ñu demee ngir sargal leen liggéeykat yi wax nañu jafe-jafe yu bari gis nañ ci lu bari mel ni ci yoo xam ne yii leen di fay néew na lool par rapport ak li ñuy liggéey am na ñoo xam ne seen liggéey dafa metti amul daanaka noppalu am na ñoo xam ne seen situation administrative demul noonu ay contrat à durée déterminée dinañu am wala ay contrat yoo xam ne ci convention commerce la loolu yëpp gis nañ ko te xam nañu fan la mbir mi toll parce que nañu bu ñu jógee fii rek soo suñu dàll ànd ak góor yi nga xam ne ñoom la ñu falandoo ñu dox loolu parce que loolu mooy li xam ne mooy. mu nekkoon kàddu Mbaye Sow nekk secrétaire général bu yees bu syndicat unique démocratique des travailleurs municipaux mu doon yëkkati ay kàddu ci tabbu gi nga xam ni daal di nañ koy tabbu ak it fan la nar a daal di jëmale boobu le syndicat ñu wax it ci leneen ku ne xam ne nag ci weer mars la ñu daal di nekk bokk na ci weer bi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi nekk ci àdduna ñoom ñooñee nga xam ne nag ñoo féete ci coalition Diomaye président ñoom nag daal di nañu yëy yàbbi ci lu jëm lu soxal violence faite aux femmes waaye te leneen wax ci mbirum amnistie bi li mooy seeni ay kàddu ñu teewlu leen. jigéen ñi taxaw léegi Sénégal mooy ku ci nekk xam nga ni dangaa war a taxaw gëm sa bopp pour li góor man jigéen man lu ko rëpp ndax jigéen lu mu man tey bu ko fukki góor bëggoon benn jigéen soxla ko jigéen na ko jël ndax jigéen dafa bari kersa bari lu muy bañ bari lu muy jomb. violence faite aux femmes dafa bari léegi te li nga xamante ni si moo ko yokk mooy nëbb bi parce que da ngay nekk si benn famille ñu lay mettital di la bundu xataal nga ni duma ko wax ndax kii ñoo bokk bàjjan wala ñoo bokk maam affaire yooyu xam nga nëbb bi moo indi ampleur bi yëpp il faut affaire bi ñu koy teg sur la table pour ñu mën ko partager trouver solution sinon du ma sa am solution may ñaax sama mbokku jigéen ñi képp koo xamante ni yaa ngi siy dund loolu man de boo ma seetsee dinaa si dox li ma si war a dox ba nga am jàmm fa nga ne te dara du xew amnistie ñun dañoo war a leeral lan moo tax amnistie parce que amnistie ay fee la te ñun bëgguñu amnistie ndax defuñu dara ku deful dara nag soxlawoo amnistie xëy na nag ñoom nëbb seeni ayib moo tax ñu dugal amnistie mais ñun soxlawuñu amnistie. mu nekkoon kàddu jigéen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee ci coalition Diomaye président ak temps bi nga xam ni wala moment bi nga xam ni passé woon nañ ko ci bés ba nga xam ni moom lañ jagleeloon jigéen ñi ci àdduna ak li ko wër loolee nag dafa mel ni moom mooy tënk xibaar yi li gënoon a fës rek ci xibaar yi bokk na ci ouverture campagne électorale yenn ci ay coalition ñoom jot nañ ko daal di door lu ci mel ni Diomaye président Ayib Daffé moom ma ngay woote ci ñu sécuriser boobule vote waaye it candidat bi di Aliou Mamadou Dia ak nga xam ni moom mooy Mame Boye Diao
daal di nañuy door li nga xam ni moom mooy seen ay campagne électorale ak it wax la ñu namm ak fa ñu jëm ci bu ñu yoree njiitum réewum Sénégal ñu wax it ci Idrissa Seck mi nga xam ne nag daal dinay amal janook taskatu xabaar moom moomee nag la mu ca daal di xamle bokk na ci ak pacte boo xam ne signé na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci Wakaam ndax ñooñee nag la daal di doore ab campagne am Babacar Diagne daal di addu ci temps d'antenne bi nga xam ne nag permettre nañ ko 19 candidats yi mu mel ni kii di Diomaye Faye du bokk ca ñooñee ndax it nanguwuñu benn yoon Moustapha Maba Guirassy daal di koy wutu ci ay kàddoom mel ni nag ñu daal di wax ci syndicat unique et démocratique bu liggéeykatu municipaux yi nga xam ni daal dina ñuy tabb ku yees ka ñu daal di tabb nag bokk na ci Mbaye Sow mi nga xam ne nag moom mooy secrétaire général syndicat unique démocratique des travailleurs municipaux yi nga xam ni moom it daal dina yëy yàbbi indi ci ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy soxal boobule syndicat kon nag li moo gënoon a fës ci xibaar yi nga xam ni moom lañ leen dun dégtal mu mel ni dañuy dem ci édito bi rek la ñu koy daal di jeexale dañ ci ànd léegi ak nga xam ni moom mooy Adjma Soud Diop. voilà mu ngi noonu mu mel ni édito bi léegi daan ci jot dañuy delloo léegi rek mami entre temps ñu daal di leen di dégtal édito bi nga xam ne Adjma Soud Diop dinañ ko dégtal léegi ci kanam lay doon mami.